chose ma ñeu wara japp buma ñëwé ci miroir bi duma tal lampe bi da damay am kersa ci gis sama bop pour sama bop décoiffé wala mu mel ci xal bo xamné man sax bëgguma ci gis sama bop waxtuma la sama borom motax moment bobu ci lendem gi ci lay def sama toilette buma paré nak bamu wër mané lambatu na peñé bi ba peñé bamu wër mané légui sayé ba soga dal lampe bi nak légui soga yégalé li ci dess parce que hal bobu ma décoiffé amna kersé gis ci son bop en plus forte raison yalla gis ma ci hal bop donc fofu le kersé bi commencé nga rouss sa bop waxuñu rek nit ñi nek fi ngay ki kilo dedet nga rouss sa bop d'abord ba amna hal bo xamni sa daf lay gêner ci sa bop ba soga dem ci ki dess waye lele mu laaj ko lele am paratu bu ñew nek fay defarok yi def lay tarder lu ki ne ya koy xam na ndax bo fa bëgge top nan ma defaru ni li ñew mo gën di farata ta wallahu la yastahi min al haqq okay deg lay laaj bu ci ne dafa xamal contexte am lele ci ki jeki par exemple demb bima lay jox yenn instruction fek ma am luma xalaté bima ñëkke ñew gis nga sol na sama bonnet ak sama lunette yépp pourtant dama dem jëli ko pour bañ nga gis ma autrement way bi farata ñëwé tama bañ nga dem té lima lay wax farata la je m'en fiche dama sanni bonnet ba lunette ya nga di ñew rek seppuni la ba sangam ngeen téné ci compte jaxna Wahinna, chaque chose en son temps. Bu ñetté bi moy al-adl. Al-adl nak dañ koy firé mandu, mais mandu waxon na len dit barki demu ne len. Yonenti yé ko mom. Nit day goré. Man ak ku yakkar yonenti bi, da ngay goré. La jiriman mannakum shana'anu qawmin. على ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى مانا nga djekku nga djekku c'est intéressant yalla dafa wone ni nga djek nga djekku sa non wala nga djekku sa adversaire bu mutax nga goreti djekku warul tax nit goré bi lu am solo la wa loluy tax xam nga dafa am ben mbok ndeysane wax na ma ben wax bu xaw nuru lolu munima lele ci conférence yi ak yenn waxtaan yi dañ lay yërëm daal léeg-léeg nga dem ci cadre di sant di sant ba santaale ñu nga xam ni ñëpp xam nañu li ñu la def te dafa mel ni ñoom ngay gën a sant sax dañ lay yërëm mais fekk gore rek moo tax gore gi du par rapport ak moom mais par rapport ak sa borom parce que du mom nga sante sante gi nga koy sante yalla ngay sédel pour won ko ni ko ki lamu bëgg bu ko amone duma tala tok fi di sante kon nak bo ma téélé ba ma mëna tok fi tay di sante na ko doublé pour mom mu gem ni amna fuma wéru goré gogo moy tax ngay sante koku moy adul bi
ñentel bi moy at tawakkul tawakkul ak ñinga ko sekkal ci bir tawakkul ak ñing ko sekkalul ci biti wa shawirhum fil am yak ñoma bokk mission bi yeena nga ci terrain bi waxon na len ni mushawara dafa am ñaari ba ñaari fil fu mi firé consultation ak fu mo firé concertation amruhum shura baynahum koku moy ñi ci dess ci nek ci terrain bi nañuy concerté wu moy amruhum shura baynahum bu fekke ni kilifa gi la nak war di teurel bir wa shawirhum fil amr du firi concertation consultation les frères de consulter ni ci sama xel yag pour li nga jël du wara jël comme décision ba xam luñ ci xalat buñ ci ande ak yow ci xalat fa khairun mais bu fekke ne andu ñok yow ci xalat ta la nga gis gisu ñuko nak fa iza azamta fatawakkal ala allah li nga gis gisu ñuko don ten nawadi wo sen xalat way li nga gis gisu ko boba nak wérul ci yalla la ngay def ka def ko koku moy ñi nga bokal ci biti budé ñi nga bokalul nak ñu xey ni la nañ jammo dañu nekkon ci conflit nañ jammo légui légui nga consulter ñi nga am ni len wa ñi ma nekkalon ci conflit dañu ni nañu jammo du ngeen xalaat non dedet bul nangou ñi seen affaire lérou effectivement c'est l'affaire lérou mais est-ce que ñom nga amal affaire ci bir jammo gi wala yalla motax jammo gi du yaat ñom yalla nga koy wër motax wa in janahu lis-salm fajnah laha bul basé ci ñom mais wa tawakkal ala allah mais nak ci bir tawakkul bi da fay nek salam musallah do jam mo wer sa ngannaay okay do jam mo wer sa ngannaay parce que buñ la bété aduna tukki da nga dul xam lu ñu la mana genre stratégie la mana xam nga am nañuy def négociation pour gagner du temps def négociation pour gagner du temps pour atteindre la yoyep mu ngi fi waye buñu essayer pour gagner du temps yewit fexel ba gagner du temps moy salam musallah bi da moy fexel ba ba lu ñu ñëwaat ci ci sa kaw denn walu li andon ak ñom xam sa yiw ba fekk ci la parce que ñi and ak ñom dañ leen nax ni leen ki ni la mel patax ñu daw la moment bi ñuy gagner du temps yow it gagnel du temps ba ñoñu ñu réeral li wara leer seen bop leer ci seen bop oto buñu bëggé songatit songu ba du dem da genn walu lañu yaakar ñew nañ waxin la oto fa tawakkal ala allah ji ñaari côté la côté bir terrain ñing ko sekkal ak côté ñi nga bokalul te ñoo opposé la bu ci ne dang ko fay appliquer bëgg def moy xofat SPN Morshid yeen ñi abonné kul abonné leen gaaw ba salé klus notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SPN Morshid votre satisfaction est notre fierté.